asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi am mbégte di leen dalalaat ci seen i xibaaru météo dik nemmeeku nag tekkaaral goo xam ne ñu ngi koy gis boobu ba léegi ci gox yu bëri ci réew mi tekkaaral goo xam ne nag mi ngi misaal jeexantalu nawet ci gox yu bëri ci réew mi loolee nag moo fi desandi tekkaaral googule waaye nag ñi ngi séntu ay taw ay wisuusal yoo xam ne ñi ngi koy séntu ci guddik tey gi la waaye jàpp ëllëg ci ngoon ci boori bëj saalum réew mi rawatina boori Ziguinchor loolee nag bu weesoo ñi ngi séntu tàngaay gu tar goo xam ne ñi ngi koy séntu ci diggu réew mi waaye tamit boori bëj gànnaar ak penku bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko tamit ci suñu fit bi nga xam ne ñu ngi leen ko doon wan barki Dembo Njaay muy misaal nag daanaka nawet goo xam ni mi ngi wëy di wàcc ci bëj saalumu réew mi ba tax na fit bii ngeen di gis muy tere bi bu ñuul bi nekk ci Sénégal mi ngi wëy di wàcc jëm boori bëj saalum loolee nag di misaal jeexantalu nawet ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggante bëj gànnaar diggu réew mi jëm boori Ndakaaru bu ñemee ba ci weekend bi sax jeexantalu weekend bi ñi ngi am yaakaar mu wàcc bu baax jëm ba boori Casamance mbokk yi bu ñu ko wéyalee jëm ci boori image satellite bi dinañ gis asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi dana am nag tuuti niir yu doxantu boori bëj saalum niir yooyee nag mën naa jóge Guinée wàlliyaan dugg ci boori bëj saalum réew mi bu ñu xoolee ci guddi tey gi le jëm ba ëllëg ci suba dinañ gis niir yooyu le ci boori bëj saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou jàpp Kolda ba boori Kédougou foofee sax ñi ngi fay yaakaar tuuti taw ci guddi tey gi le jëm ba ëllëg ci suba li des ci dëkk bi nag tekkaaral lañ fay nemmeeku asamaan su leer tuuti niir bu fay faral di doxantu waaye asamaan su leer lay doon température yoo xam dana dalee ci 20 degré ak ñeent diggante Thiès jàpp Diourbel Kaffrine ba boori Kédougou li des ci dëkk bi nag 20 degré ak juróom muy température bi gën a fës ci réew mi danañ ko nemmeeku ci diggante bëj saalum digg réew mi jàpp bëj gànnaar li gën a kawe nag ci température ñu ngi koy séntu ca Ndar ak Podor muy 20 degré ak juróom-ñaar bu njàllee ba ëllëg mbokk yi ëllëg ci gaaw bi asamaan si dana wéy di dal ci gox yu bëri ci réew mi jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg bi température yu kawe nag lay àndal li ko waral mooy ngelaw penku bi muy harmattan bi nga xam ne dinañ ko séntu ci gox yu bëri ci réew mi ñeent fukki degré mbokk yi ci boori Diourbel jàpp boori Bakel waaye 20 degré ak benn ba 20 degré ak ñaar ñi ngi koy séntu li ko dalee Podor jàpp boori Louga ak boori Linguère li nga xam ne moo jëm ci diggu dëkk bi température dana dalee foofu ci 30 degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent bëj saalum bi nag température dana xaw a dal waaye teewul tàngaay bi dana fa wéy 30 degré ak juróom diggante Ziguinchor jàpp Kolda bu ñëwee ba Ndakaaru nag ni leen ko seetloo fan yi yëpp température dana fa xaw a dal li ko waral nag muy ngelaw li nga xam ne mooy jóge biir géej mooy desandi ci boori Ndakaaru ba tax na température yi dana tourné ci 30 degré ak benn mbokk yi ci tënk donc temps stable bi mooy daanaka tekkaaral gi nga xam ne ñu ngi ko nemmeeku ci réew mi yëpp daanaka lu dul nag boori Casamance foofee ñu ngi fay séntu ay taw ci guddi tey gi la jàpp nag ba ëllëg tekkaaral gi moom mooy wëy muy misaal nag jeexantalu nawet ci daanaka goxu Sénégal gi yëpp mbokk yi li moo doon xibaar yi mën ngeen wëy di ko topp nag ci suñuy xarala yi rawatina ci Facebook jàpp Twitter waaye tamit ci suñu chaîne YouTube ak site web ANACIM ñi jox leen dig daje ba altine ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf